dal leen ak jàmm moom mi fi nekkoon député ci 14e législature bi ñu génn waaye itam wëlbatiku nekk député ci 15e législature bi le daal nañuy tekki mbalaanu kiirlaayam moom mais di wuyoo ci turu Farba Ngom moom nag jamono ji nag ñuy àddu ngeen di teewlu assemblée nationale daal nañuy lever immunité parlementaire am nit ki tey jii ginnaaw nag ab xaarandi bu yàgg boo xam ne ñenn ci Sénégal yi ñu ngi ko doon xaar waaye itam député rek nekkoon di càmbar ay mbiram ginnaaw nag ñi nga xam ne ñoo di waa pôle judiciaire financier ginnaaw bi nga xam ne rek daal nañuy fësal ab leetar jëme rek ca moom ci 125 milliards yoo xam ne daal na koy luubal moom Farba Ngom mile waaye itam mu mel ni sax loolee dafa nekk loo xam ne dafa fësagun ci li ñu xamagun moom Farba Ngom mu mel ni moom nag nekkoon fi nag géwélu Macky Sall moom ni ki tey jii daal ni ñuy lëfee immunité parlementaire am loole nag ka ko def di njiital assemblée nationale di maître El Hadji Malick Ndiaye moom nag moo dal di fësal lu ni mel jamono ji mu nekk nag mbir bu doy waar boo xam ne daal nañ koy nemmeeku ni ki tey jii foofee ca assemblée nationale moom nag mu mel ni Sénégalais yu bëri lii rek lañ doon ñaan ci rek nag ñi nga xam ne ñoo fi daal di nekkoon ci wetu Macky Sall daan luubal alalu askan bi kenn ku nekk ci ñoom nag la ñu bëgg moo di rek mu daal di taxaw ci kanamu yoon ngir rek mën a daal di wax rek jooji alal fan la ko daal di dugal waaye itam ak itam kër yi nga xam daal lañ koy yor leen ci ay parcelles wala itam ay immeuble yoo xam dañ ko daal di tabax ci lu jarul yoon benn yoon loolu lépp nekk loo xam ne lu ñu war a càmbar la ci réew mi di Sénégal loole nag tax ñenn ci Sénégal yi di àddu nag waaye itam rawatina di rafetlu yoon wi nga xam ne jamono ji Sénégal mu ngi koy doxee mu rek jub-jubal jubbanti ni ki tey ji nag Sénégal yi bëri daal nañuy gëm ne kon jamono ji ñi fi nekk jub-jubal jubbanti lañ daal di woote mu mel ni Farba Ngom da caa fësagun waaye nag des na ñeneen ñoo xam ne rek war nañoo lijjanti seen i dossier ni ki tey jii lañ ko daal di génne foofee ci assemblée nationale jërë ngeen jëf.